spectacle bi ñu ñu ku ci ne ci sa tour sa sant di jitu ci bio bi sunu xarit général Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck di ko ñaanal yalla sunu borom bay ko ñur ak famu ko di lool di tek ci bio bi kilifa yi nga xamanteni ñu nekk sunu ginnaw te jikko jëm kaddu ñu mën ci jitam monsieur le maire Serigne Mamour Seck ak conseil municipal bi Adama Diop ak le chef de village de Diayane Baye Modou Gueye di wax rek ni ni fi jotté di kaddu wax nañ li nga xamanteni ni presque moy essentiel waye dañ ni manam mag ni ñom joxe ay digël lañu mën mais ndaw ñoy def action kon yaakaar na ñu dañu daal di jublu ci action ak ni sensibilisation parce que tay ku re xamna ni fi nga xamanteni ni fofu la réew bi toll tay wala aduna bi toll muy fièvre bi nga xamanteni ni mom lañu wax coronavirus dafa nekk fièvre bo xamanteni ni bu doy war la bu gaawa walé kon té suñu réew wala OMS gën ci ay matukaay am ci digël yo xamni daf ko joxe digël yo ñu bëggol manam ñepp respecté ko bayyi ko bu baaxa baaxa baax bokku na ci manam di raxasu ak ndox ak saabu wala manam c'est yi nga xamni dañ koy raxaso bu dé tamit da ngay manam ki nga utiliser mouchoir bu nga xamanteni mouchoir à jeter na ben yoon nga ko utiliser sanni ko ci poubelle bi dañ ko sanni diko jeter ci mbedd bi bo dé sekkat wala ngay tissu li nga bañu dugg ni ba paré moytu rassemblement yi lolou c'est important daf ci am solo bu baaxa baaxa baax comme yaakaar na ñu askan war nañ ko mëna déggé non légui nak ñun li nga xamanteni moy rôle jeunesse rôle bu am solo la ci parce que war nañ ci mëna indi suñu participation ben fu ne xam na ni école yi dañu na may manam ñu am fête la ko mëna tuddé ñu am fête fête gogou nak ñun tane war nañ ci mëna indi suñu apport moy tane ñu joxe ay cours de renforcement élèves yi nga xamanteni ni ñom ñoo nekk ci école yi muy primaire di CM etc di lycée yi nga xamanteni ñom seen ñom ñoy étudiants yi jappalé seen rak jappalé seen jabot pour jollane ay cours de renforcement muy ben li nga xamanteni moy sensibilisation au niveau de Tialaba le conseil communal de la jeunesse paré na pour accompagner le maire ci li nga xamanteni moy initiative muy sensibiliser askan bi ba li nga xamanteni ni moy fièvre baña law ci aduna bi baña law ci Sénégal rawatene fi commune bi nga xamanteni fofu la ñu nek kon yaakaar na loolu prévoir nañ ko prévoir nañ tamit ay jeunes yo xamanteni dañ ko yobbu ci daara yi yobbu ko ci comment dire ci district bi yobbu ko ci poste de santé bu ko defé nit ñu mën ci di jëfëndiko ba fièvre bi du mëna walé kon da encore une fois jeunesse bi da wacc ci terrain ci sensibiliser nit ñi parce que amna ay numéro vert yo xamanteni ñu koy joxe fepp ci Sénégal muy 800 00 55 numéro vert bo xamni képp ko xamni gis nga loola jaxal sa yaram man nga woté ñu bañ di négliger nan dañoo sax wala dañoo grip rek mais lepp lo gis mu jaxal la sa yaram bu négliger demal séti ñi nga xamanteni ñoy wër gi yaram pour mën ko say ndax fébal bi li ñuy négliger ñu moytu rassemblement yi di moytu nuyo yu bari bu ko mané ki ba paré di raxasu ak gel yi ak ndox ak saabu tamit loolu amna ci solo bu baaxa baax mesure d'hygiène nga xam OMS jël nako nañ ko respecté mais nak fi ci janam inshallah ndaw yi nañ wacc terrain sensibiliser population bi ba paré jappalé len nit ci li nga xamanteni loolu ñuy mëto félal kon dal sant nañ ñëpp di gëreëm ñëpp di wax ni ah encore une fois ñu ngi ñaan di ñaan kilifa yi diiné yi ak ñi nga xamanteni ñom ñoy yor kaddu yi ñu ñaan yalla ba fièvre bi du raw ci réew mi li fi jotta am suñu borom saafara ko te leneen du bañ jël kon dal loolu lañu ñaan yalla ñu nekk benn nit ñu ñëpp ñu boolo xaccando doorulo parce que fuñu ni mbir mi du walu politique du leneen mbir mi tay ji askan yi ñoko soxlo askan yi ñoo soxlo jappo nekk benn xaccando doorulo ba jëlé ci li nga xamanteni moy fever bi dugg ci réew mi kon ñu ngi sant ñëpp di gëreëm di wacce fofu suñu kan.